mbokk yi képp koo xam ne yàlla dogaloon na nga fekk daara ji ba muy tàmbali ba tey bi ex seeram daa daw mbokk yi ñi ko tàmbali pas-pas bu dëgër lañ ko laltaay suñ Xaadim am na lu ci leeral ñaar ñi nga xam ne ñoo ko sos muy sëñ Modou Gaye ak sëñ Cheikhouna Sey dañoo toog bokk ci kuréel football am ndeysaan ñu dem bëgg a répété ñooñu dem ci football ba ñoom ñu yedd seen bopp na nun ñii duñ suñuy nawle ndax lu toll ni Sëñ Tuubaa woote ñu dem ci football kon nañ seet ñu mën a àndal liggéeyal Sëñ Tuubaa boo léegi bu football bu wootee Sëñ Tuubaa woote ñu dem def Sëñ Tuubaa mbokk yi ñooñu dajale Sëñ Moustapha Sey ci la bokk Sëñ Làmbakan ci la bokk buñ limee dañuy juum Sëñ Cheikh Booj mi ci la bokk Sëñ Xaadim Amar ñu taxawal kuréel gi di répété mbokk yi xasida yi njëkk jënd fukk lañ doon dajale ko di ko taqale di répété moo xam xamuñu ni def xamuñu ko waaye ñun nañ xeeñ Sëñ Tuubaa rek tege ci yoon wi rek ñenn ñi naan duñ dem ñu def tuuti ki nga xam ne moo ko sosoon génn ñu ne ka ko sosoon dem na mbooloo mi toog ay fan répété wut daanaka ay weer danaka tas na waaye ñu dem ba suñu borom dogal ñu dajalowaat ba takk nekkat aw say ndekete boobu mooy xel bi nga xam ne mooy këli ñu fëxi ndax sax jeex lappee suñu Cheikh Mbodj da ko wax na ko dañoo bëgg a raw istarxe mu ne kon fëx leen kon fëx googu ñun nañ ko bàyyi xel man chaque jour ma tëddee ba guddi ba koy xalaat fëx la ñu wax kon nañ ko bàyyi xel beneen bi ci des mooy nañ xam ne Sëñ Tuubaa fu waay yem ci moom rek dalaa neex Sëñ Tuubaa amul sant Sëñ Tuubaa amul jóob amul njaay amul làkkat amul bambara Sëñ Tuubaa jaam maanaam ñëpp la fi ñëw dafi ñëw xet jaam yaa fu waay yem Sëñ Tuubaa rek dalaa neex man de Sëñ Tuubaa jombaloo ma ko fenn man sama bopp man nangu naa kenn rek lay naw sama adduna mooy ku ma gën a ëpp pas-pas Sëñ Tuubaa dafa am bis ma toog sama mbokk yi nekk ci Fuuta ñu dama yedd na ma di wax ay màggal Tuubaa di critiquer ay Sëñ Tuubaa nanga man leen yéen da ngeen a dof yi ngay wax yi dafa gudd yéen ñi ñëpp toog fii Sëñ Tuubaa ku mu soxla woon sa bopp ba ci yow mi sama ndey ji ma dagg sa bopp yëpp man faalewu ma ne Sëñ Tuubaa rek laa yàgg loolu la saxaaba yi raw woon dañoo bàyyi seen i doom bàyyi seen i alal bàyyi seen i dëkkuwaay bàyyi kër yi sedd bàyyi lépp fas yéene dee ngi jëm yàlla am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp day ëllëg soxla mu dara loolu moom day ëllëg mbokk yi nañ xam ne liñ yor du ay caaxaan liñ yor dëgg ku wér la làmbatul du ndorteel lu sew dem ba tollu fii loolu yaakaaroon na mbokk yi waaye nag loolu lépp baax na waaye mu jëpp sag mu réer na suñu Xaadim Amar li wax rek nan deewaale moom rek ñun moom nan dem ba tëral ñu rek ñu xam ne wàcc nañ waaye liggéey bi ñuy liggéey bi nañ ko seeral Sëñ Tuubaa bañ ko seeral ku yàlla bind mbokk yi lu nu am donte ne ñaar dërëm la nañ ko ci def Sëñ Tuubaa yaakaar Sëñ Tuubaa buñ yaakaar njëriñ di jóge ci kenn dem si ñun lu ñuy def nañ ko ñàkk suñu bopp defal ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mbokk yi lépp loo xam ne sémb nañ ko li Sëñ Xaadim Amar wax nan xam ne Sëñ Tuubaa sàmba man gannaaw la man kanamam amurit bu dëggëree ci xolam ne Sëñ Tuubaa mënal na ko bu mu tiit bu mu ragal kon nan bàyyi xel Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa li mu defal dafa rëy mbokk yi fii nii sànq rek maa ngi koy wax Ndakaaru saa bu ma fa duggee rek sama yaram day daw mbokk yi xoolal Sëñ Tuubaa jëmmam ju tuuti mu woor ba ngoon jot dugg si Ndakaaru ñu woo ko ne ko kaay dox sa koor maanaam kaay bërëb ci bërëb bii mu defee day dox kooram ñu dugal ko ci roxu bu xat mbokk yi bu ma ko ci biir Sëñ Tuubaa nee na bi mu jógee tànkam rab na ko bënn ba tànk ba sax direct di sal mbokk yi sunu sëriñ Sëñ Tuubaa la def noonu te bërëb bii mbokk yi tey ay taalibeem ñëw ñu ubbi liggéey Sëñ Tuubaa fii ci bërëb bii mbokk yi loolu nañ ko nattale nan xam ne Sëñ Tuubaa lañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal mbokk yi liñ yor nañ ko fonk
nan defar suñuy xol nan defar suñuy jëm nan boole li ñu neex ak la ñu naqari ñu boole suñuy xol mbokk yi. araam ak borom Tuuba gi gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax. xool li ñu tax a jug xool fi ñu jëm te moytu seytaane suñu biir sëñ Tuubaa nañ ko def suñu kanam ku ñu xool suñu diggante nañ xool sëñ Tuubaa ci yow nañ bañ a xool kenn xale ba gën a ndaw bu tege woon ci kanamu liggéey bi nañ ko def ko mu xam ne mooy sëñ Tuubaa suñu diggante liggéey bi kenn ku nekk am nga njariñ kenn ku nekk am nga solo waaye sëñ Tuubaa fi ne kon mbokk yi li ma bëgg mooy nañ dellu ci war xel yi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant booleen jëwriñ daara joo xam ne dañ fiy ñëw rek ak sa mbooloo kenn ku nekk yaa nga laxasaayu takk sa digg nekk sa ruq di liggéeyal islaamu daara ni ngi jëm Sëriñ Tuubaa mbokk yi kon kenn rek nañ yaakaar ak pay mooy Sëriñ Tuubaa yàlla na boole fay yàlla na nangu suñu liggéey Mbàkke sant nañ leen gërëm nañ leen ba bis bi dooree ba léegi bu ñu leen wooyee da ngeen wax ne seen itte jëpp mooy teew ci bis bi teew ngeen Mbàkke suñu xol seet na di suñu Xaadim Amar wax rek bu ñëwoon rek ñibbi waat wala ñu gis yéen ci jëmm yi rek doy na sëkk Mbàkke nun de ay ndaw lan Sëriñ Tuubaa rek lan yaakaar waaye de yéen ñii de dipp biñ jaxasoo ak yéen Sëriñ Tuubaa rek lañu gis yéen Sëriñ Tuubaa képp lañu gis yéen Sëriñ Saliou de biñ duggee ci biir kaddu yi nga wax moo la jàppoon fukk jàpp naa la téeméeri milliards yoon ndax nun li ma wax léegi rek ku ni naw Sëriñ Tuubaa nan lay nawee kon nag Mbàkke suñu affaire ñëw it ñu ngi lay sant ba ñuy ànd ak yow benn kuréel lañu woon nga ñuy soññ dañuy dàggee bëri na loo ñu daa wax ci pakki adduna daan ñëw su toog suñu biir di ko wax da nga wax ba jóg dem waaye ñu daan nañ ko bàyyi xel kon nag Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér ak seen délégation bi nga àndal yépp soxna yéen ñoo ngi leen di sant ci njiital soxna ay sëgéey ak sunu yaay ji ñu àndal mère Fall moom it di mag moo xam ne bañ taxawalee daara ji te Firdawsi moo laxasaay takk ndiggam ne man liggéey Sëriñ Tuubaa amul mag saabun gestoo gis ko suñu gannaaw tey bañ nga dañuy dem Dakaaru démb xew lañ yendoo ak bërki démb yëpp waaye dafa dagg itam yëpp ñëw mi ngi nii toog ñaanal leen ko mu yàgg fi te ànd ak wér ak sunu jëwri yi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey bi tax suñu borom def ñu jóge fi muy sëñ Fallou Ndiaye ma leen ak sëñ Ibrahima Diouf nga ñaanal leen Mbàkke fañ tëdd dàq leen fi ñu jóge nga ñaanal ñi fi nekk Mbàkke ñu gudd fan waaye nag li nga xam ne dama ko daan ñaan saa su ne Mbàkke yaa ngi nii ñoo ngi nii xasida yaa ngi nii liggéey Sëriñ Tuubaa baa ngi nii ñaanal ñu taalibe Sëriñ Tuubaa yi nekk ay dëgg-dëgg murid sadiq waaye nag nga ñaanal leen ñu bëri ay milliards ba pare Sëriñ Tuubaa not seen xol yi ñu koy jaamoo yàlla Sëriñ Tuubaa ndax bëri na lu ñu ne suñu xol yi wóor na ne bu nag amee danañ ko ci def yàlla musal nag bu ko amee ñu bañ a beew kon nag Mbàkke wax ji daal gënul taalibe bu toog di wax rek bu ko neex lu ci dëng taalibe bu wax na doom kon nag ñoo ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh jërëjëf mbokk yi kon bu ko defee kàddu googu Ahmadu Mbakke jërëjëf yaakaari jaam ñi jërëjëf borom màggal gi jërëjëf Ahmadu Mbakke jërëjëf